Albousaïf TV fii ci Sikilo en direct ci takkusaanu Serigne Babacar Sy di bay ca koñ booba waaye di woote ñoo xam ne dañ mën a ñëw di bay ba tool ba mën a set te loolu mooy taxawaayam moom Sëñ Dabakh Mbaye yitte ju rëy la def ba taxawal lii ku teew fii da nga xam ne li taxawal lii yitte la waaye alal la itam fa tabarakallahu kon ñu sant ko bu baax waaye ñaanal ko sakku ci kilifa yi ñu ñaanal ko bu baax a baax yàlla gën a dëhëral taxawaayam waaye li mu def nii bépp doomi soxna rek taxawaay bu mel nii la war a def am yitte am farlu ci wàllu diine ji lii kenn ku nekk doon ab jullit mooy li la war ndax itam gaynde bu fekkoon ne day fekk aw rab wu boof ci ab golam mu man koo reeree wala mu man koo añee konoon gaynde du daw sifu bu gudd ngir uti lum lekk waykat ba saayir ba wax na ko walaysu law wajada alfarisata fi lqiili lam yaxtar xasirata almusidi nee na gaynde bu fekkoon ne day fekk aw rab mu boof ci ab gorom mu mën ko reeree wala mu mën koo añee du daw sifa bu gudd ngir uuti lu lekk kon uuti loolu lekk ci ku ko amul ku ne waajib la ci yow kon taxawal bés bu mel nii waajib la ci bépp doomi soxna waaye waajib la ci bépp ab jullit kon ñu ngi koy sant di ñaan yàlla mu gën a ubbi bunti xiiwal yu bare bari ba mu gën a mën a taxawal bés yu mel nii ànd ko ak waa Sikilo ànd ko ak mbokki taalibe bi yëpp ñu ngi sant ñëpp monsieur le maire yaakaar naa ne ñëw na sa Aliou Sine moom laa gis xaw ma ndax maire ñëw na wala déet waaye Aliou moom gis naa ko joxante nañ loxo kon moom itam ñu koy sant di ko gërëm ci teewaayam ak mboolem kilifa yi teew suñu limee rek dana am ñu ñu fàtte ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan yàlla ñu teewaat ko diwen yu bare bari barke alquranul karim barke gaa ñu baax ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi mu ngi noonu loolu moo doon kàddu bi nga xam ne moo jóge si Oustaz Mamour Gueye nekk notable nekk imam fii ci Sikilo fa tabarakallah mbokk yi kàddu yi rafet na lool gis ngeen kàddu yi nga xam ne seede na ko si Abdou Aziz Dabakh mbokk yi gis ngeen jotaay bi fa tabarakallah ñëpp a dal ñëpp kenn yàkkamti mbokk yi mu ngi noonu xool leen ko mu ngi noonu fa tabarakallah ak sañ bu njëkk mi Abdou Aziz Dabakh sol mbaxana bonnet carré bu ñuul bi sañ si jasneer bu zone bi fa tabarakallah daa mu ne blanc Abdou Aziz Dabakh macha allah bisam bi am na solo lool kon mbokki kàddu googu moo doon kàddu Oustaz Mamour Gueye kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu ci beneen kàddu incha allah